Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi fi nga xam ne moo di Ndiéyène Mbar fekk département nga xam ne mooy département bu nekk ci commune bu Loro ànd ak seen mbokku taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar bis bu tedd bi nga xam ne at mu ne nag dañ ko fi def jamono bi toll nag ñu ngi def li nga xam ne moo di ñaan ñu ngi jàkkaarloog seen place imam suñu Baye Thierno Ndiaye ci suñu mbokk yi xam ne nag mooy suñu mbokk yi Mbar Seck ñoom itam ànd ko ak waa dëkk bi yëpp incha allah dañ ci ñëw. كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الذي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والقدر ذكره بسم الله الرحمن الرحيم. moo tax yàlla bàyyi ko ba léegi nii bëgg boole mbokk yi moo tax yàlla bàyyi ko ba léegi nii ndax askanu Ndiéyène wii bu ñu woon a Ndiaye Thierno nii dana réer man maa ko wax askanu Ndiéyène bu ñu woon a Ndiaye Thierno dana réer lu bari bëgg yàlla bëgg askanu Ndiéyène gën a feeñ moo tax yàlla bàyyi fi sam Ndiaye Thierno muy dund ba léegi nii ànd xelam ak sagoom bëgg taalibe yi nag moo tax yàlla bàyyikat yi moo gën a feeñ askanu Ndiéyène da ngeen naa xam ne li tax ma wax ko na ndax ak maasam yombu de bu yombee mënuñu dara xamuñu dara yàlla def mu nekk ba léegi woote yàlla woote mbokk gi ba tax askanu Ndiéyène mu tuddal ko Nasiru Seck jar baata na woo naka kaay fekk na sa Ndiéyène Mbar andi kayit ak big ma jox la askanu Ndiéyène li ma ca xam Nasiru Seck jóg bàyyi ko Mbar ñëw Ndiéyène Mbar fekk Ndiaye Thierno ci këram nda ko Ndiaye Thierno yaa ma woo doo ma doon béy mu ne askanu Ndiéyène daal bëgg a jox li ma ca xam ca maam ya ak maamaat ya ak baay yi Ndiaye Thierno toog Nasiru Seck toog Ndiaye Thierno commencé nag bindal maam diw bindal maam diw bindal maam diw bindal maam diw ba loolu ci yàlla bindal bàyyi diw ba loolu ci yàlla mu dégg meneen maam la ko bindal maam diw bindal maam diw bindal maam diw ba maam it mu ne bindal bàyyi diw bindal bàyyi diw naka noonu loolu la ko topp ci maam yi ba sori lu ma fukki kayit ak benn naka noonu ci bàyyi lu ma fukki kayit ak benn yëpp bind na ko maam ci sama Ndiaye Thierno ci xam-xamam ak teeyam ak bëgg mbokk ndax wóor na ma ci wóor yi nga xam dañ ne ci xol mbokk ci xol lay ne moo ko yàlla yam moo gën yàlla yam bu ne ci xol nga xam waaye mbokk bu ne ci xol doo xam war na Ndiaye Thierno mii ma seere na ku bëgg yàlla ku bëgg mbokk yëpp bind na ko bu ma fukki ak benn te na ku ne say maam isa allahu ñey bind salaamaaleykum soxna si maa ngi lay nuyu. ñoo ngi lay fay. mën nañu xam sa tur. Soxna Daba Niang. Soxna Daba Niang yow yaay njiitu jigéen ñi wala. waaw maa fi taxawal njiitu jigéen ñi. muy kan. muy Yaay Ndeye Ndiaye. Yaay Ndeye Ndiaye. waaw waa bis bi de mel na ne soxna yi macha allah naka nga gisee bis bi tey. waaw bis bi moom mi ngi nii rek macha allah soxna yëpp daje nañ ci kenn manku. mboolem jigéen ñi ñu ngi nii jàpp ci liggéey bi te suba ba tey kenn toog. góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp a fi tasee. jàpp ci bis bi. ñuy ñaanal maam Thierno rek. yàlla bàyyi ko fi moom njaboot bépp. waaw kontaan nañ loolu daal. gis nañu sunu mbokk yi nga xamee ñu ngi fi teew fu mel ne Touba fu mel ne Dakar fu mel ne Kaolack fu mel ne Louga
rawatina suñu mbokk yi nga xam ne nag ñoo dëkk waa Thiès waa Sam Yabal waa Bari Jaamu xuma sama dëkk ba ak waa Mbar Seck nag moom ak fii benn dëkk la waaw kon tabaarakallaahu lan ngeen di gën a yokk ci bis bi xanaa ñu gën a góorgóorlu rek naa di soññi sama mbokk jigéen yi nañ teel a yakkaañ yi teel koo joxe teel a dem ca baas ba toog ñu jàkkaarloo waxtaan waaw jàkkaarloo suñu nijaay Mbay Njaay mi nga xam ne moo fi ñëw mooy leen di def direct nii waaw kay moo nu toogal fii tey dama lay laaj nag yéen ñëpp lay laaj bi ceeb bi bu neexee aawo yi la wala ñaareel yi aawo yi waa déglu leen ma nag ma tontu leen du ci kenn takkoo yi ginnaaw biñ bàyyi ko ci li nga xam ne moo di xéewal yi fi nga xam ne mooy penc mi nga xam ne mooy Baye ziar na la Rijal ci loo nekk waaw fu ngeen toll nii ci wàllu café gi billaay ñoo ngi ni c'est deuxième round bi na nga tudd yow man maa ngi tudd Seck Ndaanaan de Seck Ndaanaan Abdou Seck waaw Seck nga sant Seck Bale alhamdulilah mais tey ba ngeen bu ñëwee daañ kontaan ga yëpp kontaan sa baay sa baay noo tudd yow Moussa Fanan Sabar nga sant waaw kon kontaan nañ bu baax de waa soxna yi nuyu naa leen de soxna yi nuyu naa leen xale yi jigéen ñi dafa mel ne ki yéen a ngi ci xéwalu café gi yéen ana présidente bi sama baay ziar naa la baay dooli ziar bu wér na ngeen def ci wàllu café gi di sant alhamdulilah rek ndax lépp mat na waaw lépp doy na na nga tudd yow Mamour Seck la Seck nga sant waaw Seck la sant mais gisoo mu ko sant Guèye ba ngeen duñ ko naan wàcc la non génn du naan café fu ngeen toll ci wàllu xéwal gi xéwal gi moom wax dëgg yàlla doy na li ñu jox doy na mën na ñu ngi koy séddale bu baax gis nañ ci suñ bopp tamit affaire bi lépp doy na quoi da ngeen ko cotiser wala da ngeen waa daayira bi ko jox wala kenn ko joxe waa daayira bi ñoo ko joxe daayira bi nu mu tudd daayira Safinatu Aman ñoom ñi nga xam ne tabaarakallaahu seen liggéey rafet na waaw ñi ngeen ko àndal mooy ñan ñu ko àndal tout tànk yëpp rek waaw tout tànk yi rek waaw mbaar am na njeen am na koreen am na njeen sela am na gaa yëpp ñu ngi fi dégguma njóobeen de njóobeen moom amu fi moom kablu nag kablu ñëwuñu peut-être du ñëw ñu gis mbokk yi wax dëgg yàlla xéwal gi mat na waaye penc mi jamono bi ñu jullee wax dëgg yàlla doomu aadama yi fees nañ fi dell waaye lépp itam waa njeen mbaar ñi ci réew mi ak bitim réew lépp ñoo ko waral li nga comité organisation bi jamono bi ñu toll nag ñu ngi waajal li nga xam ne mooy julli tisbaar kon xam naa dañuy daal di pause nag mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan en direct ba ci kanam tuuti nag incha allah ñu dem ci wàllu cérémonie. ñoo ngi nag ci waañ wi nga xam ne mooy waañu njéen mbaaraam bis bu tedd bi nga xam ne tabarakallahu ñu ngi koy def fii ci njéen ci niveau xale yu góor yi asalaamaaleykum Baye ziar naa la de mën nañu xam sa tur. waaw. góor looy def nii. man de maa ngi soble ci yàlla. yaa ngi soble si. na ngeen def ci bis bi ci wàllu togg yi. waaw sant yàlla ñooy door waar de. lépp mat na wala. non lépp mat na moom kay. waaw kon Ndiobène ni Diagne ni daañu kontaan. waaw Diagne ni waaw Diagne ak Paale ni waaw duñu wax dara ñu. waaw kon nag d'accord ndeysaan. xaaral ñu xool soxna yi tedd yi. kon nag gis ngeen soxna yi tabarakallahu ñu ngi ci xéewal yi. salaamaaleykum soxna yi nuyu naa leen de. mais da ngeen nu déggul xanaa salaamaaleykum. waaleykum salaam. waa Ndiaye na ngeen def. waa naka bis bi nag. yéen a ngi ci. waa mais tabaraka sama baay ziar naa la de. na ko saare ñu ngi yité baay naka bis bi. waaw ñu sant yàlla bu baax. daa mel na ngay nokkas de. waaw maa ngi dugg nokkas de. waaw na ngeen def waaw na nga tudd yow. maa ngi tudd Mor de. Mor nan. Mor Ndiaye Mor Ndiaye Mor Thiam. Mor Thiam. waaw kon nag d'accord. waaw sama baay ziar naa la. waa naka bis bi. sant yàlla baax. yow lan ngay def nii. damay nokkas. nokkas. sama yaay nuyu naa leen de. waaye yéen fu ngeen toll nii. nokkas. ba du weex ba ëpp. Mor. waaw bu weex de waaw. ma ne ndax lépp bis bi rek. maa ngi xale ak mag gone ak ñëpp mën cee barkeelu rek. ndax bis bi moo ko woote. est-ce que awoy taye nu jubate ba jéemu leen a def. non awoy am na bi ñaari am na ba ñetteeli sax. ñëpp a ngi ci waañ bi. non dëkku Njaay la fort mu bari jabar. waaw am na ci ñaareel ñetteel ñëpp am na ci. ba am nga ko yow. waaw am naa ñaareel wat. waaw waañ wi nag gis ngeen ko wax dëgg yàlla macha allah
mbana yi bari na lool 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 tey daal yaakaar naa ne njóobeen bi fi ñëw di nga am problème ah parce que yaakaar naa lépp doo ko mën a lekk mais soxna yi dafa mel ni ñoom dañoo di gis mu wu de ah mais xam nga nag li ma neex ci waañ wi ah xale yu jigéen yi macha allah yow foo toll yow. waaw sigil xool man noo tudd. Seynabou Ndiaye. ah Seynabou Ndiaye ah ndeysaan kon waañ wi daal yéen xale jigéen yéen a ngi ci. waaw ñu ngi si de. ah ba du ngeen sepp yàpp yi jox ko seen gars yi. ah doo def loolu ah. déedéet. kon nag gis ngeen xéwal yi macha allah xam ngeen ne nag doy na waar wax dëgg yàlla xéwal rek fi la nekk sama yaay nuyu naa la. waaw ñu ngi lay siyaare. ñu xam sa tur. Mbène Niang. Mbène Niang nga sant. waaw ñu ngi laa sant. awo wala ñaareel. ñaareel. waaw est-ce que togg yi awo yee man wala ñaareel yi. ah man aaw yi mënuma see wax dara moom ndax samay aawa la. say aawa lañ waaw. waaw fan ngeen toll ci togg yi nag. tay nan de. tay ngeen. waaw. kon daal ñëppay kontaan. waaw ñëppay kontaan. lan ngay wax waa comité organisation bi rawatina xale yu góor yi gone jigéen yi. jàmbaar lan moom. waaw. ay bàyyi ci yàlla gi neex na. neex na moom. kon nag jaajëf. neex na moom. waa soxna yi maa ngi leen di nuyu de. waa na ngeen def ci bis bi nag. dafa mel ne yéen a ngi xool waa soxna si siyaar naa leen de. gis ngeen mbokk yi nuy seetaan nag gis fi mooy Ndiéyeen Mbar. ndeysaan yaakaar naa ne sunu mbokk yi nga xam ne ñooy soxna yi ñoom ngeen di gis nii. liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ba képp koo xam ne ñëw nga fi daañu la mën a. salaamaaleykum soxna si maa ngi lay nuyu. ñoo ngi lay fay. mën nañu xam sa tur. Soxna Daba Niang. Soxna Daba Niang yow yaay njiitu jigéen ñi wala. waaw maa fi taxawal njiitu jigéen ñi. muy kan. muy Yaay Ndey Ndiaye. Yaay Ndey Ndiaye. waa bis bi de mel na ne soxna yi macha allah naka nga gisee bis bi tey. waa bis bi moom mi ngi nii rek macha allah soxna yëpp daje nañ ci kenn manqué. mboolem jigéen ñi ñu ngi nii jàpp ci liggéey bi te suba ba tey kenn toog. góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp a fi kase. jàpp ci bis bi. ñuy ñaanal maam Thierno rek. yàlla bàyyi ko fi moom njaboot bépp. waaw kontaan nañ loolu daal. gis nañu sunu mbokk yi nga xam ne ñu ngi fi teew. fu mel ne Touba fu mel ne Dakar fu mel ne Kaolack fu mel ne Louga. rawatina sunu mbokk yi nga xam ne nag ñoo dëkk waa Thiès. waa Sam Yabal. waa Bari Jaamu xuma sama dëkk ba. ak waa Mbar Seck nag moom ak fii benn dëkk la. waaw kon tabaarakallaahu lan ngeen di gën a yokk ci bis bi. xanaa ñu gën a góorgóorlu rek. di soññi sama mbokk jigéen ñi. nañ teel a yakkaañ yi. teel koo joxe. teel a dem ca baas ba. toog ñu jàkkaarloo waxtaan. waaw jàkkaarloo suñu nijaay Mbay Njaay mi nga xam ne moo fi ñëw. mooy leen di def direct nii waaw kay moo nu toogal fii tey. dama lay laaj nag yéen ñëpp lay laaj bi. waaw ceeb bi bu neexee aawo yi la wala ñaareel yi. aawo yi. waa déglu leen ma nag ma tontu leen. du ci kenn takkoo yi ginnaaw biñ bàyyi ko ci li nga xam ne moo di xéwal yi fi nga xam ne mooy penc mi nga xam ne mooy Baye ziar na la Rijal ci loo nekk waaw fu ngeen toll nii ci wàllu café gi. billaay ñoo ngi ni seen deuxième round bi. na nga tudd yow. man maa ngi tudd Seck Ndaanaan de. Seck Ndaanaan. Abdou Seck waaw. Seck nga sant. Seck Bale. alhamdulilah. mais tey ba ngeen bu ñëwee daañu kontaan. gaa yëpp kontaan Saa Baye. Saa Baye noo tudd yow. Moussa Fanan. Sabar nga sant. waaw kon kontaan nañ bu baax de. waaw inshallah. waa soxna yi nuyu naa leen de. soxna yi nuyu naa leen. xale yi jigéen ñi. dafa mel ni ki yéen a ngi ci xéwalu café gi yéen ana présidente bi. sama baay ziar naa la. maa ngi doon ziar bu wér. na ngeen def ci wàllu café gi. di sant alhamdulilah rek. ndax lépp mat na. waaw lépp doy na. na nga tudd yow. Mamour Seck la. Seck nga sant. waaw Seck la sant. mais gisoo ma ko sant Guèye ba ngeen duñ ko naan wàcc la. non Guèye du naan café. fu ngeen toll ci wàllu xéwal gi. xéwal gi moom wax dëgg yàlla doy na. li ñu jox doy na mën na. ñu ngi koy séddale bu baax. gis nañ ci suñ bopp tamit. affaire bi lépp doy na quoi. da ngeen ko cotiser wala da ngeen waa daayira bi ko jox wala kenn ko joxe. waa daayira bi ñoo ko joxe. daayira bi nu mu tudd. waaw daayira Safinatu Aman ñoom ñi nga xam ne tabaarakallaahu seen liggéey rafet na. waaw ñi ngeen ko àndal mooy ñan. ñu ko àndal tout tànk yëpp rek. waaw tout tànk yi rek. waaw. Mbaar am na Njeen am na. Goreen am na Njeen Sela am na. gaa yëpp ñu ngi fi. dégguma Njóobeen de. Njóobeen moom amu fi moom. Kablu nag. Kablu ñëw ñu. peut-être ñëw ñu gis.
mbokk yi wax dëgg yàlla xéwal gi mat na waaye penc mi jamono bi ñu jullee wax dëgg yàlla doomu aadama yi fees nañ fi dell waaye lépp itam waa Ndiéyène Mbar ñi ci réew mi ak bitim réew lépp ñoo ko waral li nga comité organisation bi jamono bi ñu toll nag ñu ngi waajal li nga xam ne mooy julli tisbaar kon xam naa dañuy daal di pause nag mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan en direct ba ci kanam tuuti nag incha allah ñu dem ci wàllu cérémonie. suñu nijaay Thierno ak mboolem ñu ko jaboote waaye nag nee na nuyoo bi moom ci boppam nee na mu ngi koy tàmbalee ci ki nga xam ne tey mooy kilifa askanu Ndiéyène Mbar di seen xalifa di lépp mu koy def ci kilifteefu Alxaaji Maxtaar Njaay di xalifa Ndiéyène Mbar nekk ca Touba Saloum nee na liggéey bi mu def ci kilifteefam la aju ci kilifteefam la nekk soo ko wàcc si njaboot yépp nag ci wàllu rek loo xam ne lu am solo la ci wàllu dund te mooy xam fi nga bokk ak ñi nga bokkal da ciy def liggéey bu am solo xëy na koo xam ne mën na cee def lu mel nii bariwul ndax li tax at yi ko yàlla may lu mat a bàyyi xel la te ndimbalul yàlla la ndax bu su bëggoon suñu borom lii mën naa bay nekk ci xelam waaye alhamdulilah rabbil alamin ba lii nekkee ci xelam ba mu yaxal ko nii su ko defee nag nañ xam ne lii mu def nii ab tënk la du caagi ni dafa wax lépp waaye tënk la boo xam ne ku ko dégg bu fekkee am nga ci loo bëgg a leerlu mën ngaa dem ci ka nga xam ne si tudd nañ ko ka mag ca ay sëtam wala ci ay doomam loo ci bëgg a leerlu nga dem mën nga caay leerlu boo xam ne si dina gën a yaatu waaye lii mu andi ab tënk ba am solo la nag mën na si def sukkandiku ngir xam lu bari incha allah kon loolu laa bëgg ñu bàyyi ko xam ne ñëpp nag kon ñun li nga tàmbali woon bind mi ci a'uudu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiba sadaqa allahu al-azim loolu lañ barkeeloo woon imam Khalifa mii toog ci suba wala ci yor andi na la ci am solo ku déglu vidéo ba incha allah da nga dégg lam ci wax ñun fii nii taxul ñoo jóg waaye dañ koo barkeeloo ci mbind mi kon maanaa maam yi dëkkoon Ndiéyène Mbar ak ñu aju ci ñoom moom la ñu lim suñu kem kattan ci ni ñu ko suñu nijaay waxe ñu tàmbalee ci maam Mandiaye Kumba Ndiaye nag léegi ay doomam mën nañ caa tudd Serigne Ibra Khary Ndiaye moomu ay doomam mën nañ caa tudd soxna Amina Ndiaye ak Fallu Penda Ndiaye ak Cheikh Penda Ndiaye ak Maguette Penda Ndiaye ak Cheikh Mané Ndiaye ak soxna Busa Cerno Ndiaye ak soxna Aminta Ndiaye ak Fati Busa Ndiaye ak soxna Binta Ndiaye moomu mooy way juru Serigne Abdou Samane Mbacke ak soxna Maam Awa Mbacke kon fii lii la ci tënk bu ci bëgg ak yaatal tamit mën nga kaa gën a gëstu nga am ci gën a yaatal loolu moo doon numéro 1 bi numéro 2 bi mooy maam Ibra Kumba Ndiaye ay doomam mën nañ caa tudd maam Moussa Ndiaye maam Abdourahman Ndiaye maam Muudu Fagey Ndiaye mu mag maam Sadda Ndiaye maam Amad Absa Ndiaye soxna Xari Ndiaye ay doomam mu soxna Xari Ndiaye moomu mooy Assane Ndiaye ak Sayer Ndiaye ak Fati Ndiaye ak Salihu Ndiaye ak Fati Ibra Ndiaye moomu
ay doomam mën nañ caa tudd Maram Ndeer moo jur maam Assane Diop Bayti Ngol ak Aram Ndiaye ak Kuré Diop moom moo jur Mor Kuré Diop Gabdu Diop ak Fati Ibra Ndiaye moomu moo jur Mbay Fati Gay mu mag ma ak Fati Ibra Ndiaye Njaaréem maam Kuma Ndiaye moom bokk na ci maam Ibra Kuma Ndiaye moom bokk na ci ay doomam maam Ibra Kumba Ndiaye ay doomam bokk na ci soxna Atta Ndiaye bokk na ci ay doomam ak soxna Seynaba Ndiaye ak soxna Ummi Ndiaye loolu la jot a tënk ci njabootam. ñu ñëw ci numéro 3 bi muy maam Xande Ndiaye nga xam ne si man koy daa dàkkatele maam Andi Ndiaye Ngille Ndiaye ay doomam mën nañ caa tudd maam Ndiaye Jenaba Ndiaye man mii di wax ak yéen nii kii moo jur sama yaay mën nañ caa tudd maam Muudu Binta Ndiaye ak maam Ibra Binta Ndiaye ak maam Balla Binta Ndiaye ak maam Malick Ndiaye ak maam Baba Anta Ndiaye kii moom ñi ma seeg man xam nañ ko mooy bàyyi suñu nijaay Modou Ndiaye ñu bokk na ca tamit maam Amar Ngaye ay doomam mooy maam Gunda Ndiaye ak Assa Ndiaye ak maam Rekki Ndiaye ak maam Baye Mbacke Ndiaye maam ma Ndiaye Fatma Ndiaye moom tam ay doomam mën nañ caa tudd Jibi Ndiaye ak Meti Ndiaye ak Cheikhou Ndiaye ak Fa Ndiaye loolee tënk ci moom ku bëgg ak yaakaar tamit mën ngaa dem ci njabootam gën caa am lu gën a yaatu incha allah. maam Ndiaye Rokko Ndiaye mu mag ma ay doomam waaye mooy numéro 4 bi mooy maam Baraan Fagé Ndiaye ak maam Ndiaye Dumbe Ndiaye ak Mbóoda Ndiaye ak Jib Ndiaye ak Ndumbe Touré Ndiaye ak Soxna Mbenn Ndiaye lii de tënk ci moom ku bëgg lu gën a yaatal boo demee ci njabootu incha allah nga am ci lu gën a yaatu. ñu teg ca maam Ndiaye Jenaba Ndiaye ay doomam muy Mbay Kumba Ndaw ak Mor Kumba Ndaw ak Sall Biike Ndiaye ak Ndiaye Roq Ndiaye ak maam Ndiaye Baran Ndiaye ak Maane Ndiaye ak Fata Ndiaye ak Mati Mbeng Ndiaye lii la ci tënk ci moom su ko defee ku bëgg lu gën a yaatu tamit mën nga dem ci njabootam incha allah nga am ci lu gën a yaatu. ñu dem ci numéro 5 bi ci feuille bi rek laa wax ci feuille bi laa wax waxuma ci numéro turu maam yi ci feuille bi dafay ba tiim rek laa wax maam Mooda Ndiaye ay doomam mooy Binta Mbay Ndiaye ak maam Yirim Diop Ndiaye ak maam Haram Ndiaye ak maam Maram Ndiaye ak maam Koddu Ndiaye ñu teg ci maam Góora Koddu léegi moom ay doomam mooy Cerno Demba Ndiaye ak Badde Demba Ndiaye ak Magey Awa Ndiaye ak Ndiaye Ndumbe Ndiaye ak Mudu Binta Ndiaye ak Amu Tur Ndiaye ak Ndemba Ndiaye ak Asta Ndiaye ak Awa Jaw Ndiaye ku bëgg lu gën a leer ci ñii mën nga dem ci njaboot ga ñu gën la ko leeral incha allah luñ ca xam. ñu ñëw ci numéro 6 bi ci feuille bi rek ci kayit bi tax may wax mooy maam Ndiaye Buyo Ndiaye moom moomu ay doomam ñu tudd ci Lamin Xayta Ndiaye moomu moo jur Yabal Ndiaye ak maam Abdou Xayta Ndiaye moomu moo jur Fa Ndiaye Abdou ak Cheikh Diaga Ndiaye ak Cerno Diaga Ndiaye ak Mbodj Ndiaye ak Cheikh Assou Ndiaye ak Kodja Ndiaye ak Fallou Fa Diop Ndiaye ak Issa Ndiaye ak Abdou Chakour Ndiaye ak Serigne Mbacke Ndiaye ak Soxna Musli Ndiaye ak Serigne Mbacke Ndiaye beneen Serigne Mbacke Ndiaye la ak Fa Ndiaye ak Assou Mbaye Ndiaye ak Mam Bousso Ndiaye ak Moudou Yaram Ndiaye ak Cheikh Ndioba Ndiaye ku bëgg lu gën a yaatu tamit ci loolu
man nga dem ci njaboot gi incha allah am ci lu gën a yaatu ñu teg ci maam Saliou Ndiaye moom maam Saliou Ndiaye ay doomam ñu tudd ci Ibra Khari Ndiaye ak Baye Thierno Ndiaye ak Abdou Awa Ndiaye ak Fat Saliou Ndiaye ak Fallou Halima Ndiaye ak Mati Baba Ndiaye loolu la ci tënk ku bëgg lu gën a yaatu tamit man nga dem ci ay njabootam am te lu gën a yaatu ndax tënk la numéro 7 bi ci këyit bi rek mooy maam Masay Ndiaye ay doomam Abdou Jamil Ndiaye ak Abdourahim Ndiaye ak Thierno Ndiaye ak Muudu Ndiaye loolu la ci tënk ku bëgg lu gën a yaatu nga dem ci njaboot ga ñu teg ci maam Ndiaga Jeneba Ndiaye moom moomu maam Ndiaga Jeneba Ndiaye ay doomam ñu tudd te Sagar Ndiaye ak Ummi Ndiaye ku bëgg lu gën a yaatu na nga dem ci njaboot ga digal la ko yaatal ñu teg ci Ndiaga Awa Ndiaye ay doomam mooy Ibra Roqaye Ndiaye Ibra Roqaye Ndiaye moomu moo jur Ibra Asta Ndiaye ak Aliyu Maram Noota Ndiaye loolu la ci andi ku gën a yaatu man nga dem ci njaboot ga ñu teg ca maam Góora Samb nga xam ne si ne moom tam fii dëkkoon ci Njeyeen Mbaar ay doomam ñu tënk ci Soxna Awa Samb ak Alima Samb ak Papa Samb mi nga xam ne si mi ngi ci jataay bi ñu teg ca Serigne Moustapha Diop moom it dëkkoon fii ci Njeyeen Mbaar mën na tudd ci ay doom muy Cheikh Diop muy Njóoba Diop ak Cheikh Diop loolu la ci jot a andi ku bëgg lu gën a yaatu mën nga dem ca njaboot gi am ci lu gën a yaatu numéro 8 bi ci kayit gi rek moo tax may wax ñu teg ci maam Aliou Thiam ay doomam mooy Ndiaye Thiam ak Ndiaye Jeneba Thiam waaw mooy Codé Thiam ak Papa Thiam ak Abdou Karim Thiam ak Baba Thiam ak Badde Thiam ak Aydara Thiam ak Fatma Thiam ak Soxna Thiam ak Mbène Thiam mi nekk na Mbar Seck ak Modou Thiam ak Ndioba Thiam ak Khadim Thiam mi nekk ci dëkk bi nii ak Fatim Thiam ak Fama Thiam loolu ci tënk ku bëgg lu gën a yaatu nga dem ci famille ba am ci lu gën a yaatu incha allah ba tey ñu tudd ci maam Mbombu Ndiaye ay doomam maam Ma Ndiaye Anta Ndiaye ak Amar Ngaye Ndiaye ak Muudu Binta Ndiaye ak Mbay Taban Ndiaye ak Abdou Raki Ndiaye ak Fati Amar Ndiaye ak Assu Ndiame Ndiaye ak Soxna Mbay ak Soxna Mbay Ndiaye Soxna Mbay Ndiaye moom moo jur Muudu Matar Diagne Mour Matar Diagne ak Marème Ndiaye ak Aminta Diagne ak Muneyna Diagne loolu la ci tënk ku bëgg lu gën a yaatu mën nga dem ci famille ba am te lu gën a yaatu incha allah ñu ñëw ci numéro 9 maam Mourou Si mi nga xam ne si moom fii la dëkkoon tamit ci dëkkandoo yi lay ñëw tey ci dëkkandoo yi ba tey ñu dëkkoon Njiyeen Mbaar maam Mourou Si ñu tudd ci ay doomam Soxna Xaddi Si ci dëkkandoo yi ba tey ñu tudd ci Baye Ngañ Kumba Ndiaye ay doomam mooy Mourou Si Ndiaye ak Cheikh Ndiaye nga xam ne mi ngi ko tëdd woon sama baay Cheikh Ahmad Tidiane Seck ca Mbaar la ko tëdd woon ak Aliou Ndiaye ak Xaddi Ndiaye mi nga xam ne si mi ngi ci Mbaar Seck ñu dëkkandoo bokkal ba tey suñu Baye Ousmane Fall ay doomam man jaa tudd Mbarka Fall ak Kumba Sayer Fall ak Aminata Fall ak Fatma Fall ak Fandiaye Fall ak Fatsar Fall ak Baba Fall ñu daa ko ñun Baba Naar léegi nag bi mu andee lii ba noppi dafa def benn tënk rek incha allah léegi gi jeex ne ñii moom ñooy maam yi ñu ma tudd ñii ñoom ñooy maam yi moo tax mu ne ñii ñooy maam yi mu di numéro 10 bi mu ne maam Ma Ndiaye Kumba Ndiaye ci maam yi la ak maam Ibra Kumba Ndiaye ak maam Andi Ndiaye ak maam Ambar Ngaye Ndiaye ak maam Ndiaye Rokk Ndiaye ak maam Ndiaye Jenaba Ndiaye ak maam Mooda Ndiaye ak maam
Góora Koddu Njaay ak maam Mandiaye Fatma Njaay ak maam Mandiaye Buya Njaay ak maam Lamine Xayta Njaay ak maam Saalihu Njaay ak maam Masey Njaay ak maam Njaga Roqaya Njaay ak maam Njaga Jeneba Njaay ak maam Abdou Xayta Njaay ak maam Mbombu Njaay. léegi nag mu andiwaat lu gën a kawe tuuti tudd ci ñaar wala ñett te mooy mu tudd maam Mansour Njaay mu ne maam Mansour Njaay nag moo jur Baaba Absa Sall ak Amar Absa Sall. léegi Baaba Absa Sall moomu ñu tudd léegi moo meññi Njeyeen Mbaar gi ñu nekk nii. maam Amar Absa Sall moo meññi Kër Mandiaye Anta ba tey gi nekk ci Njeyeen Mbaar ak ci yeneen gox. lii daal di tënk moom la sama nijaay bindoon tënk ko mu ko defee nag lii ab tënk la li ñu ko waxee nii ni mu ko waxee képp ko bëgg lu gën a yaatu nag da ngay dem ci moom wala ci keneen mu gën la kaa yaatal insha Allah tabaraka wa taala wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. su fekkee am nañ ci njuumte ñu ngi koy jégul suñu borom subhanahu wa taala di tabaru lu ci jublu nag ngëneelu yàlla ak mbaaxam ak moom mi jàmbaaram yal na yàlla fayal lu ko yàlla guddal fan. Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diaye Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy fajub aada ak cosaan waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi moom Mbaye Diaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti ku rëbët jàngoroy kajoor moom Mbaye Diaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle ñëwal yàlla may na ko ci bu baax a baax moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Madiar wala nga woo ko 77 654 53 72 77 654 53 72 ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkëru rab ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diaye Madiar ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi Mbaye Diaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Madiar wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër mën ngeen ka faa xaar altine bu jot mu ngi foofu moom Mbaye Diaye